gannaaw bamu déclarer candidature ngir bëgg bok ci élection ta buñ ci tour réew mi ñu dëgmal Mamadou Diop de Croix gannaaw ko ki gamu ciosano ñew na ci commune bu Louga ngir waxtaan ak ay ñoñam walum organisation nak la gëna fësel suñu itté moy fajj problème sénégalais mais néna leen benn jëm mënuta fajj problème sénégalais motax problème organisation am solo torop soné mbay mi nañ ca défé ni def ni def ni lijeenté ko ni ñepp dinañu ci japp parce que day lèr ci seen bop ko defé nga mëna lijeenti mbay mi ci diir bu gatt suñu organiser quartier ëlëg ki ci biir buñ né Louga jafé jafé Louga naka lañ koy lijeenté d'abord ñoo koy gëna xam ñi ci def ci kanamu ay enseignant ay cadre ak ñi jitu mbotay président parti and Diop ya DS né élection dina am té 25 février inshallah lay am nañu bayyi yoyu c'est-à-dire sénégalais vraiment nak war nañu gor gorlu ki day forcer def 3e mandat té bu ko défé réew mi tak mu ñew jakarlok ñiko falon ak ñiko falulon né duma ko def ya xeyti ñu sant yalla kon li xewna nanu ko rafetlu soga jall ci li ci dess waye bu fekke li ñuy ki wala ñu rafetlu ñu né waye nangam waye waye defena li indi li man na indi lenen ci patali nak Mamadou Diop de Croix jotna bokku ci dialogue national biñ ci tour réew mi wote won mu bokku nak ci ñu am jottu yu rafet ci pogn ñu fa jottu teunk